weddi nañ ma te Médina ku xam Rahma moom nga xam ne moo sàcc sama suufu Baye Niass googu ñëw indi ko wax naa ko ne ko. gis naa peut-être da nga doon wuyu téléphone mais man dama bëgg a wax ne yow. waaw. Baye Mbaye MC liggéey Baye Mbaye MC liggéey bi mu def ci projet bi kenn naataable wu ko kenn mënu koo mesurer. Maawa. tëjal micro s'il vous plaît. Maawa yaa may dégg. vas-y continue waaw léegi liggéey Baye Mbaye MC kenn naataable wu ko. mais commando Baye ñun Kaolack lañ dëkk ñun ñëpp ñoo fi ne. élection mairie yi passé avant élection yow commando j'espère bien que vidéo Baye Mbaye MC yi gisoon nga ko bi muy wax ci Mon Ndiaye Rahma gis nga ko wala gisoo ko. gisuma ko. affaire marché bi Baye Mbaye MC bi mu ciy wax affaire marché Médina bi mu ciy wax jëmale ko Mon Ndiaye Rahma affaire foncier bi seetaanoo ko wala seetaan nga ko. seetaan nga ko. kilifa gi xëy na dinañu dégg Baye Mbaye MC ñëw na ba sama place fii nii li Cheikh Bara wax keroog Baye Mbaye MC loolu la wax. rien n'a changé Baye Mbaye MC Cheikh Bara li mu wax keroog Baye Mbaye MC loolu la wax ci Mon Ndiaye Rahma bii mais man entre temps quel est le problème Baye Mbaye MC dama koy jaajëfal de liggéey bi li mu def kenn defu ko amul benn patriote risque bi ñu jël Cheikh Bara jëlu ko parce que li waraloon li leen demoon suñu xel yëpp moom moo ko feeñal mais moom li mu wax ci Mon Ndiaye Rahma ci affaire yi foncier Medina Baye bi ak yeneen ci élection kii mairie yi avant ñuy kii fal sëriñ bi. est-ce que xam nga date vidéo bi maanaam Baye Mbaye MC ba muy wax vidéo boobu date bi seetaan nga date bi ba pare balaa ngay wax. boo demee YouTube tapel rek Baye Mbaye MC. ma ne la est-ce que seetaan nga date bi laax date vidéo bi yow seetaan nga ko ba pare balaa ngay ñëw fii nii di jéem a wax naan Baye Mbaye MC li kii wax moom la wax. loolu day élection mairie yi la soxna si man Kaolack laa dëkk man Baye Mbaye MC dama koy suivre li Cheikh Bara wax keroog moom la Baye Mbaye MC wax ci Mon Ndiaye Rahma mais entre temps démb damaa gis benn vidéo muy wax ci Cheikh Ndiaye Cheikh Bara ne la il faut nga déglu il faut nga kii mais man su ma doon moom en kilifa bu toll ma ak liggéey bi mu def Baye Mbaye MC tey jii lépp luñ ko mën ta tab bi ci réew mi dépassé na ko man je dis parce que projet bi bokk na ci ñu ko sauvé mais su ma doon moom damay oo Cheikh Bara waxtaan ak moom mais lu génn bi mu def man d'accord ma parce que génn bi mu def nii Cheikh Bara génn bi mu wax nii bu wax bi mu wax nii Baye Mbaye MC moo ko njëkk a wax ñun ñu déglu ko vidéo yaa ngi YouTube soxna si ñun fii lañ dëkk